fi mu toll problème mu jàmbur boo ko demee di ko régler ak beneen avocat mu ne non sénégalais yi dañ lay dig dërëm doo ko gis waaye tiraange ba kañ tiraange ba kañ ba ñu téye la ne avocat bi ne la ay 10 000 pesos wala 20 000 pesos ma régler situation bi raxasal la kaw si bi nga ne non teg ko ci wax mu daal dem liggéeyam daal la nga daal di ko teg ci wax daal dem kon ni sag lal mais léegi ñu bëgg a kalaate fépp pourquoi dugg naa fi ñaari bureau avocat ci benn cas moo war a régler promesse non lañ ma wax non dimbale naa benn sénégalais nii la demee woon ak takk der dimbale naa benn sénégalais nii lañ ko jàppee woon waaye dañ maa teg ciy wax waaw temps laa la mën a fayeeku da nga koy teg fii ma soog a commencé def sama liggéey léegi xoolal fu ngeen ñu bëgg a yóbbu te avocat dafa war a commencé liggéey nga daal di am as tuut loo di jël jox ko mooy départ am ak movement am ak jël kayit yi fi ngeen waxee ba dee rek yow sa 10 000 pesos daa war a toog nii moom parce que ci la war a rakk ay gastoom ci la war a jël temps toog ci computer am liggéey ak li muy liggéey ak fiscal bi wala ki yor say bagage mais chaque jour ñuy dof lu te defuñu kon luñ fi wut si ab dof du wut lan lañ wut si ci dëkk bi dañ fay ñëw di xeex wala xuloo dëkk boo xam da ngay dóor police dem tëdd seen kër sonal la ngeen lool sonal la naa man mii waaye yéen sonal la ngeen lool di dof lu te dërëm wokku leen kenn dofu ci waaye ñi fi nekk dooni jàmbaar nga xam dañoo maandu làqu seeni ruk te moo tax ñu ngi këyitu réew mi de gàcc sax ngeen leen def ñoom bu dem jotee ñu dem bu ñëw jotee ñu ñëw faj li ñuy faj demaat seen yoon léegi parti mi bàyyi temps di dem ci leneen di ñëw di toog di waxtaan ak yéen lu ngeen seet yàlla ngeen yërëm ma ñi day toog ne man am naa noonu lii may def neexut kee man maa ngi nii fu ma toll dama yëkkat sama loxo maa fee pom noonu man moom booy wër ñii dañ maa yéene bàmmeel ba ñii yéene nañ ma waaye dara parti bi yàlla ak yonent bu tedd bi moom ku ci yor sa xol bu bonoo wala nga yor say ñaan wéetoo ko baal naal ci xol bu sedd guy waaye boo ma ko indilee ba ne man ko la bañ laa lu may faj la bismillah allo Pathé. waaw allo oui. waaw Baye Fall ñu ngi lay ziar de man la Ahmed Bari la. ah Ahmed di la ziar lu bare bari Ahmed naka mu na. delloo ziar bu baax a baax maa ngi lay ziar de. naka waar wi. oui maa ngi rafetlu jotaay bi. jërëjëf my boy. oui maa ngi koy rafetlu vraiment am na solo trop macha allah. jaajëfatee. oui mais li may wax moom mooy lenn la. mooy nga wax ci maanaam comme gars yi yor bagage yu bëri yi di jël bagage yi di ko dugal ci site bi quoi. waaw. ku ci yor bagage yu bëri yi na ngay jël taxi. yaa ngi dégg. waaw yow rek laay déglu Ahmed joxal sa contribution après ma tontu la. wala feneen ak feneen nga yor bagage yu bëri bañ a jël taxi jël ko dugal ko site yi di molesté tubaab bi yooyu war na ko xoolaat loolu moom rafetul. maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax. waaw loolu dëgg la dañ ci soobee yàlla dañ ci yor bagage yi bëri moom da ngay arrêté taxi nga dugal ko si boo yorul oto moo gën a rafet waaw macha allah. jërëjëf waay kontaan naa vraiment li nga wax rafet na tamit loolu ba tey respecté tubaab yi la. parce que ñoo leen fekk suñu réew. maa ngi rafetlu émission bi vraiment. nga nuyul ma waa Barella yëpp nuyul ma fa kaw ba suuf ay pakalaak ñoom ñëpp nga nuyul ma leen. jaajëf waay kontaan naa merci beaucoup my boy. ndeysaan xoolal version bi booy bi joxe ndeysaan beneen idée ngi noonu surtout ci fani feet gii ñu toll nga jël bagage ñëw dugg ci métro bi ak sa ñaq ak sa ni nga mel koo ne sangul mu mer koo ne diwul mu mer koo ne bàyyil ci train yi ngay nekk yorob WhatsApp di yuuxu mu mer mais léegi lan la kenn du wax àdduna daal booy wax dëgg ñu ne la ayca nangam sangam yéenay ñan lii ki ci bëgg a jëriñu ne ci jëriñu ku ci bëggut a jëriñu bu la neexee bul duggati ci live bi bul seetaan parce que tu m'as pas concerné man dama bëgg a wax kuy dégg kuy avancé mais koo xam ne yow lu la neex nga wax wala fu la neex nga yóbbu du ci paate ku mu concerné del seetaan ku mu concerné bul taal sa Facebook compte bi woowuñu ci kenn ni muy doxee du ma sàmb wala ma demb fi dañ fiy joxante xalaat ku am sa xalaat indil lu ñuy yokk comme sa xalaat boo xam ne négative la positive la nga jël ko yóbbu na le bu négative nga jël ko yóbbu na le bu positive nga indil ñu man maa jël engagement bi du borom télé bi wala kenn ku bëgg a seetaan paate seetaanal paate ku bëggut a seetaan paate bul taal ci sa téléphone di perdre sa temps parce que négocier sénégalais xamu ko son la race bi nga xam ne moo gën a doon naafeq ci kaw suuf Sénégal bu ñëwoon nii suñu borom ñun ay 14 millions lañ yor 3 millions habitants 3 millions étrangers xam nga lan moo ñu teg coono bii ñu sonn ak chaque jour suñu njiit di teg suñu kaw di ñu dóor parce que ñun ñoo bëggut suñu bopp. waaw lan moo tax ñuy xeet goo xam ne kenn du wax dëgg
mais xool tubaab yi kenn lijjantiwut kenn tubaab yi xool nit ñu rawee ñun lan moo ñu tàrreel lijjanti gi demal xool pauvre ndax faale na fii borom alal day gaare jip bu bees pour lu kële ñëw gaare R12 am naan ola moom mu taxaw fële naan ola ñun Sénégal nga gaare R12 kee gaare 4x4 ñu naan otom bu bon bi pourquoi ñu yor méchanceté boobu di def lu làqu góom boo xam ne bu ne fang du la neex ñu soog ko yëgal ñu ne bu ñuy waxtaan léegi duñu wax dëgg te man dama ne woon émission bi comme que suñu gis-gis la ndànk la am na ñu ci gisut seen bopp coupé leen seen téléphone ñun dañ fay nekk di wut jàmm ak lu ñu avancé loo fii liñ fi nekkee xanaa buñ ko waxee waa Sénégal xaru ñu ci bari ñu ngi yaakaar ne seen doom yi nii ah ba pare ñuy race bi xoolal bi fi ëpp doom nag fii fukk yoo wàññi sama classe gi juróom-ñaar yëpp am doom ñett ñi amul doom ba pare koo waxal muy gis boppam di yëg boppam nangam nit mooy suturaal boppam ah la majorité des enfants kenn lañ ci bàyyam demul jàkka ja ne bismillah wala nga dem église ba ñuy sàng sutura di sàng sutura affaire yi mel ne boo waxee ñu dama am famille mais boo amee famille xoolal mu leer la li doxoo ci yow toogeel ne ki ciy dox gis ci boppam ne xaaral ma seetaat dox bi noonu la àddunay doxee mais sénégalais mooy la race qui jamais qui te le dit la vérité nit ngir yàlla dañu waxante dëgg lii suñu gis-gis la billaay walaay ku ci yëg sa bopp rek jëlal njëriñ li ci ñaaw teg ko ne xam ne paate la li ci rafet sama borom la defar rek moo ma tax a jóg du ma socialiste wutuma ay acte wutuma lenn xamul may wut kuy dimbale sénégalais bu ne ci àll